Salut, bon, ci biir vidéo bi dañuy wane nan la ñuy installer WordPress. Pour ce faire dañuy dem Google ñu tapé télécharger WordPress ñu lancé ko suivre instruction yi mu ñëw ci ordinateur bi bu ñëwee ci ordinateur bi ci format bi lay ñëwee format zippé dañ koy compressé dañuy ñëw ñu def clic droit ensuite ñu dellu extraire ici bu ñu ko extraire da koy génn ci dossier bi mu nekk nii WordPress. Maintenant lii dañuy jël ñu copier ko site bi dañuy copier CTRL C ñu dem ci C. Xampp bon htdoc ensuite ñu coller ko fii CTRL V léegi lii mooy dossier racine bi c'est-à-dire que site bi fii lañ koy lancer. Qu'est-ce qu'on fait après dañuy dem li des mooy dañuy soxla serveur PHP bon moi d'habitude j'utilise Xampp. damay installer ici Xampp ma lancer Apache lancer MySQL su ma lancer ñoom ñaar boo xoolee day def couleur vert wala jaune. Maintenant ma dem sama navigateur ma lancer localhost boo lancer localhost après nga ñëw PHP myadmin. La première chose à faire dañuy créer base de données. Maintenant base de données bi na nekk comme turu site bi. c'est-à-dire site bi dama koy tuddee ma chaîne donc sama chaîne YouTube bi laay créer le site ma chaîne laa koy tuddee donc base de données bi aussi m'a dit que ma chaîne existe déjà, c'est normal. Voilà. Maintenant ma chaîne fii base de données bi moom laa koy tuddee damay ñëw ma dem créer une base de données. ma ñëw nom de la base de données ma jox ko juste ma chaîne ma créé ko li des c'est pas important le but mooy ma am base de données bi rek après li des WordPress moo koy remplir. Maintenant ma base de données est là léegi damay ñëw si sama navigateur ma tapé localhost / ma yokk ci turu site bi ma cliquer sur entrée. Maintenant processus installation mooy nekk nii léegi mu ne ma c'est parti ma cliquer suivant une fois mu laaj ma nom de la base de données moom la créé léegi ma chaîne la tudd identifiant root la mot de passe je laisse comme ça adresse ensuite je clique sur envoyer mu ne ma lancer l'installation ma cliquer sur lancer mu ne ma nom du site ma tuddee ko ma chaîne identifiant bon mun naa ko tuddee admin bu la neexee mun ngeen ko tuddee lu la neex mot de passe ma changer donc je confirme le mot de passe. C'est juste un exemple, c'est pourquoi email. Ensuite je clique sur installer. Léegi bon li des mooy recherche yenn mise à jour yi bon pour après je le fais en local. Voilà léegi ñëw na léegi damay dem se connecter. mu laaj ma mot de passe admin la fii ma def je me se connecter mu indil ma tableau de bord interface instant yi installé naa ko merci de votre compréhension.